kon sëriñ Abdou Khadir pour ma dugg ci moom tuuti damay tàmbalee ci bayit yoo xam ne sëriñ Mokhtar moom Mamour Diarra moo ko wooyoon bu yàgg na ndax booba mel na ni soxna Maya ngi fi ndax tagga tudd na ko ci biir mi ngi naan zaaka almalaasu alladi sammahu waliduhu xadimu taaha bi abdin fil karamati mu ne kooku mooy wéruwaay bi nga xam ni way juram di kii liggéeyal yonente bi moo ko tuddee jaamu aji attan ji zaaka alwaliyu alladi qad haaza martabatan ma haazaha mil wara maadin wala ati mu ne kooku mooy nitu yàlla ki nga xam ni am na ci yàlla cër boo xam ni ku ko jiitu woon amoo ko ku ñëwaatit bootul ko xad naa la min walidayhi al abdu manqabatan ma naalaha ahadun wala wa man yaati mu ne Sëriñ Abdou Khadir mii am na ci boromam cër boo xam ni kenn ku jàlloon amu ko ku ñëwaatit du ko am daal ni idi sharifatu zaatul fadli aminatun haasat jamia al maali wal masiyaati daal ni ki nga xam ne mooy sharifa boobu di soxna Aminata Busa am na ci mboolem luy doon ay kawe-kawe mbaa ay ngëneel rek yàlla dajale nag ko aydan wa waliduhu gawsul bariyati la tosal manaqibu fi nasl abiyat daal ni ba tey way juram di xeet li mbindee fi muy Seexul Xadiim it am na ci ay manaqib loo xam ne mënee su koo takk ci ay wesar mënee su koo takk ci ay woy bi mu demee ba ca mujj ga mu ne nazamtu zan nazma fi abdin li sawratihi ma qultuhu libtiga xayril atiyat mu ne woy maa ngi ko woy ci Cheikh Abdou Khadir jëla Cheikh Abdou Khadir ngir sàkku bi ma koy siyaare si waaye jubluuma ci sàkku ak may tax ma di ko tagg fama btaxaytu bi mathil abda nailatan bal ibtaxaytu bihi neel al karamati mu ne tagg bi ma koy tagg sàkkuwuma ci ak may waaye karaama laa ci jubloo sàkk daal ni wa ma talabtu bi sa taqrisi jaisatan daal ni tagg bi ma koy tagg de jubluuma ci sàkku dara waaye li ma ciy sàkku mooy ndenc ci teeful ëllëg laa jublu sama borom defal ma ko kon kooku mooy si Abdou Khadir muy ab penku la woon penku nag buñ ko waxee fii buñ ko waxee li muy tekki mooy koo xam ne lu ko naqari ci yow boo ñëwee xam ko lu ko neex ci yow it boo ñëwee ci moom daal koy xam ci saasi kon bokkut ak koo xam ni mën naa daas paaka ba tëral la war laa rendi ba noppi di la ree kon penku mooy koo xam ne la ko naqari ci yow daf koy leeral la ko neex ci yow it mu leeral ko muy ku xel mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ni mooy am xel moom la Cheikh Abdou Khadir dajale woon muy yonente bi dafa wax ne yàlla dafa séddale xel ñetti cër képp koo xam ne ñett yooyu dajale ci yow ku amum xel nga waaye kum nekkul ci yow na nga xam ne amoo am xel ba ci jëkk mooy rafet noo xamee yàlla bu ñaareel ba mooy rafet nooy toppe yàlla ñetteel ba mooy rafetug muñ sa digganteeg sa borom ba ci des mooy sunna topp sunna dafay waral ñaan yàlla di wuyu sa ñaan mu mel ni nit ki lu mu gën a jàng jëm ci sunna ak ñaanam di gën a nangu ba tax na ñaanu Sëriñ Abdou Khadir gu nangu yëmutoon ci ab talibé bu aju ci moom wala ko aju ci moom ñëpp dañ ko gisoon te loolu lépp topp sunna ko may sunna dana waral xoli nit ñëpp jàng jëm si ci yow ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam newal na amul benn xol buy jëm ci yàlla tam dëggu ci moom te du yàlla def na xol yëpp ñu jëm si ci yow ci ak cofeel ak yërmande daana ñëw kër sëriñ Sohaybu bu di fa gane si waaye bu ma saa ñëw sëñ bi daf koy jox caabi jàkka ji biir bu lam fay nekk mooy jiite bu ma saa ñëw day dajale mboolem mag ñi daan nañ ko wool sëñ Mat Jóob yi daali nañ woo sëñ daan xariloo nañ woo sëñ diw ñoo ñëpp ay mag la ñoo xam ne bu sëñ bi xaar ma saa ñu yendu sëriñ Sohaybu dañ leen di woo ñu yendu fa ak moom ñuy waxtaan ba julli takkusaan léegi door a yeewe lépp ci ay makaarimul axlaaqam la bokkoon kon ñu daaneele sëriñ bii di sëriñ Moustapha li ñuy seere ci moom te mën koo seere mooy ëkk démb ci kër sëriñ Saliou loolu moom fekkiwu ko sax ba ko sëñ bi wax toog na fa di waxtaan ak sëñ bi ba sëñ bi forbët mu ne kon de maa ngi rocc ko dem waaye bi mu demee sëñ bi nis kis mu yeewu ni ana sëñ Moustapha mi nekkoon fii ñu ne ko dem na mu daal ni wéetaay bi day métti ci man lool daal ni kon de xanaa da ngeen toog wét li kon wét li gën koy wét li ba tax bu demee mu wét loolu ab cër la dañ koy ñaanal yàlla mu gën koo man te cër bi gën a dëgër bi ci des it mooy daje nañ fa mu waxtaan ak sëñ bi ba minuit sëñ bi ne ko kon de mas naa yeewu ko daal ne ko sant naa la bu baax a baax bi ndax bi nga ñëw da nga maa fekkoon ci ay xalaat ak jaaxle yoo xam ne nga xam ne
nam koy cuqee ci waxtaan yi sëñ Tuubaa ak jamono sëñ Tuubaa ba sëñ bi ubbi ko ndax loolu rek moo ko mën tax a ubbi ko loolu day dindi mbooleem xalaat yi mu doon xalaat ak jaaxle yu am loolu ba tey ab cër la kon mel na ni am xelam rafet na te nangu na koo joxe ndax woykatu arab ba day wax ni wa ma kullu si lubbin bi muuti ka nusxahu du caagee ni kat boroomum xel mu ne dana la jox ak laabiram waaye nag wa ma kullu muutin nusxahu bi labibi du caagee ne kuy laabire ku ne boroom xel nit mën naa amum xel te du la joxuk laabiram nit mën naa ñëw di la laabire waaye am xelam matewu kon moom yàlla defal na ko am xelam rafet na nangu na koo joxe yal na yàlla yàggal ko te dimbale ko te defal nu tawfeex defal ko te defal nu ak dégg ak topp yaakaar naa ne sëriñ Abdou Khadir buñ ko doon sa guddi gi dañ ko def guddi juddug yonente bi waxtaan ci jikko yonente bi ci li koy gën a neex la bokk waaw ba tax na kon ñu ngi ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ku topp ko jariñu ci barke Cheikhul Khadim te it ñu fekk ko ay ati at te at mu ne it ñu yëg ci ak yokku ci wàllu diine ak wàllu adduna mboolem lu doon ay ràgg yàlla fajal na ko jërë ngeen jëf di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu